ay jërë ngeen jëf mbokkee xaritu téléspectateur yu Trace 221 TV dellu si waat nañu ci beneen numéro comme je vous l'avais promis wax naa leen ci semaine bi à chaque fois dinañ seeti entrepreneur bi nga xam ni moom moo di Dame di PDG groupe Prestige Digital Group doon xale boo xam ni dëgg yàlla bi mu créé entreprise am yàggul mais gis ngeen ni sénégalais yi baa nañ ko xel bu ñuy demee ba ci réseau yi ñuy wax naan ban jaaykat mooy def guichet fermé ci place am moom moo ko initié Dame maa lay jaar ñu ngi lay si maa ngi lay jaar bu wér Diagne di jaar ñëpp ñuy suivre Trace 221 di leen safoo bu baax a baax a baax. macha allah alors première question bi moom mooy. seen métier bi yàqu na léegi. parce que Dame dafay voyager dem Dubaï Diagne ñaar ay taal vidéo ni yorul xaalis amul soxrante gi am seen diggante gis nañ ko ci ñaari frères yoo xam ni ñoom ñëpp comme yow lañ ay jeunes lañ comme yow. kii di Sen Teranga dem Dubaï kii di Ndiaye bi rek génn def ay vidéo dal ci kawam ba ñeenti sénégalais yi di ko bombardé ak ay questions ak ay commentaires ci réseau yi naan ko da ngaa soxol bi moo bon lii moo waral sa morom yëpp di dem Dubaï te yow doo dem Dubaï polémique boobu noonu yow en tant que PDG ban jàngal nga ci am. waaw man moom temps bi yooyu du ma si sax bëgg di wax ndax doo seetloo man wax dëgg yàlla ci booy yi nekk man dama see nekkul quoi. booy mais booy yi rek ay ñoom Ndiaye booy yooyu ñoom ay booy lañ quoi te maam boo xoolee métier bi dafa war a am fu mu jógee am fu mu dellu quoi. te maanaam foofu muy jógee dellu fa ne du nekk ay wax ay kii dem na Dubaay kii nii moo ñu koy kii quoi. maam da ngay nekk nga ñëw prouver nga samp. dëggal sa bopp nekk ci leneen nekk ci beneen level quoi passé yenn état bi nii da ngay mënoo ne salaamaaleykum nekk fi nga nekk toujours gis nañ fi booy maanaam wax rek chaque jour. da nga jàpp ni Ndiaye li muy def wax la rek. mais ñi neen soxor la parce que nit moromam dem Dubaay bu koy soxoree la. non ba tey commentaire yi ñu wax naan mënul dem Dubaay. mën na bañ a nekk soxor mais comme ñàkk li ma la rek ñàkk gëm boppam la rek tey maanaam gëri bu dëggalee boppam war na ci mën a am lu nekk comprendre nga. muy Guèye ak muy Dame ak muy Ndiaye képp ku dëggal sa bopp comprendre nga nekkoo di wut ay patron nekkoo di wut ay chef wala ngay daw fooy laaxatoog yooyu noonu nga gëm sa bopp liggéeyal sa bopp mën nga am lu nekk quoi liggéey bi lu ne xaj na ci mais tamit wax dëgg yàlla maanaam mënoo nekk ci liggéey bi tamit 1 an 2 ans benn nga resté statique ci benn wax ay wax toujours ci wax leen la xamee ni da ngay évoluer tuuti. puusoo paasoo quoi. waaw loolu nga jàpp ni Ndiaye ay étape bi mu toll nii waroon na fa romb mooy bañ a ne ci réseau yi di dàggasante. non pas au lieu de muy dàggasante. bëri nañ fi quoi passé dem yoonam. bëri nañ fi tey peut-être boo nee Ndiaye peut-être bosam daf cee gën a fas mais bëri nañ fi maanaam booy jeunes yi ñoo war a génn liggéey dem passé yenn étape bi quoi mais maam da ngay gis maam toujours ci benn mut bi la ñuy nekk. kii def na lii kii génn fii en tant que jaay ko téléphone mais sampal boobu nga liggéey comprendre nga man tey coono lu muy bëri aw ma patron ah. non mais defal na jaay na xaaral la attention ma naan jaay sax Dame boo nee man coono lu muy bëri aw ma patron tu fais à l'occurrence nga xam ne moo di Ndiaye business parce que ñëpp xam nañ danaan moom mooy sooy bu mooy patron mooy président man moom dama lay xamal ñaar muy Ndiaye rek jaay ko téléphone booy ndaw yi nii man Diagne booy yi kenn yabu ma si. mais Dame yow foo toj ba booy bi jamono. waaw man nag fi ma toj wax dëgg yàlla. boo nee dama démarré yàggul de. waaw mais maanaam li may def nii kenn defu ko def. guichet fermé yi ngay def nii booy def ko pare. yow étape bi booy def nañ ko. non. booy fexe nañ bu yàgg yow nga yóbbu ñëw guichet fermé sa place. pare googu ñu si pare nag. loolu moo leen génne si game bi ndax xam nga lan moo tax. waaw jaaykatu téléphone jaay la. mais dana jàpp ni ñoom li guichet fermé yi daal ko def. mais Ndiaye business da daan feesal place am. mbir feesalatul mais parce que nekk na ci yeneen étape parce que nawul di def vente en ligne. non maanaam xam nga lan mooy problème bi. wala da leen xeet ñoom maanaam jàpp non wax xeeb ma xam nga tey. non xeet maanaam ci liggéey bi comme ni nga defee guichet fermé. non wax dëgg yàlla man nag duma seen morom quoi. non waxoo leen. non wax dëgg yàlla booy ndaw yi nii kajaw yi nii booy nii. Ndiaye business Sen Teranga nawloo woo leen ci guichet fermé yow li ngay jaay li nga jaay journée. Sen Teranga jàmbaar la Sen Teranga Ndiaye business kan déglu ma la booy ndaw yi nawloo ma ci benn booy. mais Dame guichet fermé ngay commencé def ci réseaux sociaux yi rek. nga commencé yëg succès bi ko Ndiaye business di def foo ne woon. mais moom anamu léegi mbaa mi ngi koy def ba tey maanaam man tey dama lay xamal ñaar samay vente samay achat man ni ma koy defee amul benn jaakaru booy ndaw yi ngay gis nii man maanaam tey doo déggoo maanaam loolu maanaam du man ak ñoom quoi comprendre nga tey bay tuut na mais maanaam man ci ñi ci kaw laay langal. Ndiaye business day def ci bénéfice le mois plus de 130 millions. non booy est-ce que yaa ngi koy def. non booy nag. Dame nag nañu waxante dëgg. yow mois yu ay boo jaayee 2 millions te lay yem. mais kii def budget. non kii def kii jaay rentabilité am di am 130 millions bokk nag kii jaay le mois 2 millions Dame. yow yaa ngi doog a démarrer donc jaay business est-ce que jot na tey ngay tëkkale sa bopp ak moom nag. non man tëkkalewu ma sama bopp ak Ndiaye business. mais yaa ngi gisee fermé doo ko def. non man tëkkalewu ma ak ñoom tëkkale day fekk maam fu tëkkale am day fekk maasoo am fa quoi man du ma seen morom. non mais wax dëgg yàlla Diagne dañuy waxtaan ñu wax ne man booy ndaw yi wax dëgg yàlla du ma seen morom en tout cas li ma am man sama journée moo nekkee ma xëy am 2 millions. xeeb naa ko loolu moo xam ko.
waxuma journée dem weer maanaam journée laa la wax man du ma xëyee jaay 2 millions jaañ ma xëyee jaay journée 2 millions du ma wàccee du ma nelaw. mais kii mois 130 millions lay jaay. waaw mais defal journée moins de 2 millions kon xam nga kon kooku man wax dëgg yàlla booy seen vente yi nii nekkuma si man maay seul jaay ko du téléphone buy xëy def ko fii ba fees dellu jaay iPhone génneel ma keneen amul iPhone kese ma xëy defal léegi sa ferme 8h20. mais labal bi booy dañuy ñëw fayal sa place daam. non mais kaama non service labal yi moo tax booy est-ce que xam nga day jaay man tey li may xëy di jaay cash. leblewu ma ko li muy xëy di jaay kas moo ëpp tey ñoom boo dajalee moom ñoom ñi ne si téo bi wax ñi ñëpp maanaam li ñuy jaay nga dajale rek man moom laay jaay kas benn jour te leble bi ñëwagul bokkuma ak ñoom quoi parce que man ci liggéey laa ne moom détails yi ñu nekk nii wax fii te mais yow aussi gars yi jaaykat téléphone ñi wax na nañ dañ la ragal parce que da nga mystique sa place da nga fay wis ay butéel da ngay takk foofu ay téere mais daam est-ce que du bayre rek nga am mais liggéey bi ni ko ñoom njaay business téye yow wutoon mystique doo ko téye noonu non pas mystique affaire liggéey la tey maanaam man njaay nga jógee Jurbel de non mais Jurbel daal ay butéel ak yëpp non jaay baal tooñ man tey bu nga xam ne Jurbel laa dëkk tabaski laa demoon rek moo loolu mais man wax dëgg yàlla man ku ma gis foo ma gis kurus gaa ngi sama loxo man ci yàlla laa nekk xam nga waaw man foofu laa nekk quoi wax dëgg yàlla nekkuma ci yi gars yi nekk en tout cas li wér te wóor moom mooy booy ndaw yi moom war nañoo wàññi seen tool yi. am nga loo sànq nga ne njaay business dafay daw poltron maanaam dafa am kilifa dafa am président dafa am patron. non booy moom wax dëgg yàlla. te dégg naa la si réseau yi aussi ngay wax naan bu toon son bu télécom du am place du liggéey du jaay nee nga fi sax bu son bu ñëwul place am day fay yooyu yëpp tamit daam est-ce que jàpp nga ni. lu am sa digganteeg njaay la. en tout cas ce qui est sûr mooy man awuma patron kenn jàpp si. kenn financé wu. kenn financé wu ma. kenn ubbil la place te képp koo xam ne yor naa xaalisam génn nga ne yor naa sa xaalis moo xam jaakaru téléphone man lépp lu ma yor maa ko lépp lu ma xuus maa ko liggéey ba fii ma yegg. mais da ngay ubbi woo ko son bu pour mu defal la vidéo sa place. waaw mais son bu tey ma lay wax benn affaire bu garaaw wallaahi azim maanaam ba mu ñëwee di ñu yàlla càmm bu baax ñu ngi bindee bi mu ñëwee nangam laaj ko lu ma ko wax lu dul say conseil laa soxla. mu nekk nit ku baax barke alxuraan karim ba ma ko waxee loolu conseil 2 conseils la ma jox. ma appliqué benn bi téye dëkk bi. conseil yooyu ban bu njëkk bi lan la. non loolu dama koy dégg. waaw da nga soxor. mais ñaar dama la koy xamal. waaw mais bul bu soxor nit ñi wut xaalis topp nit ci xaalis yow topp ko ngir xam-xam xoolal fi mu jaar nga jaar ko yaakaar naa may la jën jàngale nit ñi nappee moo gën. ok parce que da nga gis benn vidéo. seen sooy bu dem seeti Ndiaye business yëkkati xaalis jox ko yéen jaaykat téléphone yëpp ngeen ni sooy bu moo financé Ndiaye mu ubbi place am Mbour lu tax ngeen jàpp ni sooy bu moo war a jox Ndiaye xaalis mu ubbi place Mbour. non sooy bu mën na koo bañ a jox quoi maanaam mu jox ko ñoom loolu mën nañ bañ a nekk seen diggante xaw ma nu ma la ko mën a expliquer maanaam mu jox ko mu ñàkk koo jox maanaam loolu amul solo ndax mënu koo jox loo xam ne mën na koo liggéey ci milieu téléphone 1 mois wala 2 mois comprendre nga. mais maanaam man tey fi may waxee mooy nit da ngay gëm sa bopp nga gëm sa bopp. comprendre nga. doo gëmee sa bopp lépp lu nit am da nga ko nangul tey maanaam Ndiaye doo xoolee bañ gi muy bañ gi nii fii nii yëpp parce que maanaam gëmul boppam quoi bu gëmoon boppam dina mën a xam ne lii seen teraanga am mën na ko war na ko mën a am tey quoi. ok voilà c'est ça mais métier mi moo commencé jaxasoo. jaaykatu téléphone parce que da nga koy dosé quoi. non pas dosé buy dem Dubaï bii rek nga xam ni Dubaï bi moom léegi nit ñi dañ koy vacances yi. non nga gis ko mu dem luy vaanam. xam nga ñëw naan maa ko moom dama koy jaay. seen mën naa xam nga yéen da ngeen mën a xaanju yéen jaay ko téléphone. non seen mën na am lu ne. seen téléphone waxuma seen mënu koo am de dama ne xaanju gi ngeen mën ci internet bi ay wane ay 300 millions ne maa ko moom te sëñ bi nag loolu gis naa fi benn jàkk téléphone génn di dal seen kaw naan lii moo tax état di ñëw di leen di taxer ay fiscalité parce que da ngeen di génne ay millions teg ko ci taal ne yéen a ngi jaay te bu ngeen xëyee du ngeen jaay sax ñaari téléphone loolu aussi est-ce que du problème seen métier bi ñaar daal moo xam naa ko moom maanaam dagga seen debee wax ju ñaaw ju nekkee moom ci jaay sama téléphone ci ay góor moment non loolu lu mu war a ñàkk la quoi non man nekkuma yow fii nga defal ndaag ma fàttali Sénégalais yi bu la neexee ma tegaat vidéo yi fii nga génn yekk keteme waawe soir naan ñii ay jaayko taar lañ ñii dañuy takk chaîne ñii dañuy sañse naan ñii dañuy sàmm seen clients yi naan ñii dañuy loué ay appartement loué ay oto yaa fi wax nii non mais xam nga tey lépp loo gis début la lépp loo gis commencement tey da nga doog a dugg si dara doo xam quoi comprendre nga waaw nga nekk en tant que jeune nga nekk di kii mais tamit maanaam li ngay ñaan toujours mooy màgg amélioré wu changé man tey ba ma demee ba xam ne Ouest Foire amatul jaaykatu téléphone damaa dimu xam fii kan nga fi waxal quand même am na yéen nga jëm Ouest Foire yi seexu naa sax ex-PDG nekk fi Saloum business nekk fii ah yàpp sa xaw ma nekk fii kuy yàpp sa yow ñi ngay yow ñaan samay booy lañ ay yàpp sa ak ay Saloum business yow Njambur Expo
mais xam nga mooy problème bi yow man. ki takkal ak ñaam bu tawee bu diggu orange bi. xam nga kooku loo ci waxoon. yéen ñi ngi wax nii kenn xamuñu leen ay amante moom la am ay Ibrahima Saloum amu ko sama doom la. Saloum sa boy. Saloum sama boy la. Yapsa sama boy la. yow Saloum coffre bu ñu jënd ba tëddee moo jaar yow amoo budget. mais coffre boo jëndee da nga am bagage yoo ci def. coffre 10 millions la jënd teg ko. pour di ci laaxatu moom bu client yi ñëw ngay dugg di laaxatu. non jaañ naar déedéet waaye coffre 10 millions fan la jaay yow gars yi dañ lay napp de en tout cas gars yi dañ bàyyi wax ci te liggéey quoi. daam est-ce que xam nga ni fi nga jëm nii ci kanam tuuti waa jaay ko téléphone yi nekk Ouest-Foire yëpp dañuy dal sa kaw. non ko lay sot xam nga man parce que da ngaa ñëw samp rek génn di dal seen kaw. non daam aussi yow en tant que jeune entrepreneur loolu est-ce que du la yàqal. non non yow nga samp rek di dal ci booy yi la jiitu Ouest-Foire yow démb nga sant yi bëgg leen dal. mais Ouest-Foire laa gisul jaaykatu téléphone Ouest-Foire fii kan nga fi waxal. Saloum. waaye yow sa waay doomu tey nga naan ma Saloum yow yaa ma yeb mais Saloum yeb ma de. Ndiamb si toog. kan mooy kooku. bu digg orange bi ndaxaloon. non man gars yi yebuñu ma de booy yëpp. xam sa patron. kan si. sa ex-patron non kooku sama waay la wax dëgg yàlla damay sa patron sama waay la. mais daam yow da nga bëgg mais en tout cas moom li wér di wóor moom mooy man moom Ouest-Foire moom maa ko téye sama loxo. mais te maanaam képp ku ci bëgg a taxaw sama kanam moom damay jaar si kaw jàll. da nga am doole boo jaaree ci kaw booy yi. booy yi di takk ay 100 millions di denc yow nga naan da ngay takk jaar seen kaw yow nga jaay jënd 2 millions. yëngu la man du ma xëyee jaay 2 millions du ma nalaw ndax budget ndax jaay lu baaxul damay jàpp ne journée boobu baaxul. beneen bi mooy. gis naa la nga wax keroog lu am solo. nga ne jaayum téléphone àndul ak cakkaay. dëgg la. àndul ak dosé àndul ak charme wala ak yàq ànd na nag ak sol lu baax sol lu set xel ñu neex tey jii gis naa jaaykatu iPhone yu nekk Ouest-Foire yu bëri mer la ci wax jooju nga wax est-ce que wax nga da nga koy dëggalaat ba léegi. non loolu moom dama fay delluwaat maanaam tey maanaam doo seetloo man du may wax parfois nii di leen sànni xeer waa Ouest-Foire du lenn pour ñu gën a góorgóorlu quoi comprendre nga loolu la rek. te maam sànni ma leen xeer pour dara mais damay sànni xeer sol lu rafet sol lu rafet. mais waaye nga génn di leen critiquer naan dañuy. non fii li fi am amul fenn fii moom li fi am amul fenn. Ouest-Foire moom li fi am amul fenn. kon ñoom dañuy sànni seen client. foofu lañ ne de booy doo comprendre. ak di takk chaîne liggéey ne di sañ see gas melef ci boobu def yëpp. booy liggéey leen booy Ouest-Foire yi liggéey leen booy ndaw yii. ki ne ci appartement bi. gars yi non kooku moo raw ñëpp. kooku dégg naa la service dawal bi dégg naa dañ ko tey génne. kooku lu mu def waa lemal ma. en tout cas daal moom. te turu sell la ko. non lu mu def ko. non kooku kay barke Serigne. rek bi tëgg maanaam ko moom maam. c'est que yaa sonal booy yi. non sonal booy man xam nga laa bëgg. waaw man damay bëgg comprendre ku may jàkkaarloo nii ne la kaay ñu liggéey man booy tey cooli tax ñemewuñ ma Ouest-Foire lan la mais booy kan ku ci ñeme ñëwuñ ñu liggéey ànd liggéey. man ñu liggéey rek laa bëgg. mais daam yow dañ lay ràng ay iPhone de yow. non baax na. mais kon kay booy du sa morom booy dañuy dem jënd yow nga ñëw ñu lay ràng ngay bëgg leen yàq yow ràngu maan nga di. ay la man tawaay man booy yëpp maa ngi jox bagage. ba pare yaa ngi wax booy ay dose man dañuy luye ay oto dugg ci appartement yi di sañse. mais yow bi nga ubbee yàggul nga jënd ñaari moto yu bees teg yow kon tamit yow da ngay charme booy. non man nag dangaa jum de man benn moto boobu noonu ci laa doon livré dama ko technique di ko xool parce que chaque jour du ma xoolee damay gën a motiver parce que man ci moto boobu ci laa doon livré bëgguma koo jaay donte ñaaw na donte am na lu mel dama koy teg noonu jaaxalam di ko xool kii bi laa criseur bi laa non criseur bi boobu pour soxla yi la man tey booy yi ñu nekk nii mën naa ko de non booy yi mais bi nga ñëwee rek da ngaa dem jënd moto mais jaañ dama lay xamal ñaar de man xam moto laa jënd mais booy Ouest-Foire loo gis ñu yor ay oto ay BMW ay Zela ñoo ko moom Sali Global Business ay Zela bu mu dawal tey suñu ko dawal waaw ndax moomu ko da koy waaw yow moom may jàmm non Sali kuy def mois 100 millions war nga ma Zela day fukki doon jël kuy jaay par mois 100 millions 130 millions mois nga jaay ko ci téléphone Zela du fukki dërëm ci yow mais baal soxol bi baal booy di dawal ay Zela ci koñ bi di la romb nga yor moto soxol bi di zaa baal soxol bi di tàng ci booy yi yor seen oto yi man moom dama lay xamal ñaar Sali bu dawalee tey Zela mu dawal beneen Range bu rouge xam nga ba pare moom mi ngi téléphone oto yooyu muy jaay jënd bu ko paree dafay jaayaat après jëndaat beneen yow lu la ciy soxal. non man moom soxoruma kenn man nii may gisee nii man moom Baye Fall la yaakaar naa booy gisee. yaa na saa lu mu dawal dafa lu yaa fi wax. non fii moom booy ñun xamante nañ suñu biir booy Ouest-Foire yi oto yi ñuy yor moomuñu ko wax dëgg yàlla loolu moom ñëpp xam nañ ko comprendre nga. mais maanaam nan tey li may wax nekkul pour solo wala dara pour mentionner leen ñu gën a mën a góorgóorlu comprendre nga. tey yaakaar naa nga xëy am sa benn 50 000 war na mën a xaj ci beneen téléphone ñaari 11 simple que ni sa waay nga dem lu oto nekk fi di wandeelu comprendre nga wala nga nekk si parking yi mel na
ah man gi fomb oto man comprendre ma maam fii moom Ouest Foire moom man gisuma fi liggéeykat. seen teraanga da day jaar ba léegi. moom seen teraanga nag gaynde la. yow daa mel ni ma ko seen teraanga. ragaluma ko dama yow Ndiaye nga rek ak Saliou. non dafa bëri wax. seen Ndiaye moom dafa bëri wax. seen teraanga maanaam mën naa am lu ne xam lan moo tax. maanaam non non Ndiaye bii da yab de. no yëpp ma Ndiaye yëpp moo ko mais xam na laa bëgg man comprendre nga nit da ngay gëm sa bopp nit doo gëmee sa bopp nit du amee lenn da nga ko nangu. ok comprendre nga. ok maanaam nit du amee doo gëmee sa bopp rek nit ku am leneen da nga xam ne lii war naa mën a ne mais tey boo nekkee di daw laaxu wala ngay laaxatu wala ngay xaar ay patron wala nii naa comprendre nga. tey benn daam dana am dara nga ne non kii day sóob parce que doo gëm ne lii mën naa am. comprendre nga te li ma la wax sànq man booy li muy cool yi bëri yabuñu ma de ay Ndiaye ak ñoom yab saak ñii nii ñëpp dama seen morom de. d'accord kontaan nañu joxaat leen rendez-vous incha allah 2 jours ñu defaat sortie parce que man ak moom 2 jours la ñuy def émission kontaan nañ bëgg nañ. jaajëf adresse bi fan la nekk Ouest Foire ci station Shell bi. Ouest Foire la yéen waa Ouest Foire ngeen bàyyi yëfi jàmbur ngeen yor yéen waa Mbour ngeen noppi te liggéey seen teraanga business jàmbaar la. taal na. ala jaam d'accord léegi. ba ma gis ni bi nga sampoo ba léegi. da nga indi coow lu bëri. yenn jaaykatu téléphone yu bëri dellu seen ginnaaw. maanaam ñemeetuñu la. te bi nga sampee yàggut lan la lu war loolu luy secret boobu. mais booy nag moom coow li bëri na mais ñoom dañoo resté esthétique te man maanaam dama leen ëpp budget. dañoo resté. esthétique maanaam ñoom fi ñu nekk lañ nekk. fi ñu nekk rek lañ nekk esthétique waaw fi ñu nekk tey maanaam boo ko xoolee man mooy coow la kii def na lii kii def na lii man nekkuma foofu wax dëgg fa yàlla. yow foo ne yow. non man nag wax dëgg yàlla ku ma xam-xam ma ci liggéey te yaakaar naa gis a ferme maa borom. ah ok. yow looloo tax nga ni booy ragal la yow. ah mais Ndiaye kaay nag njaayam téléphone moom gis a ferme la. boo demee ba yow yaa koy def. kan mooy am fi du ñëw. mais lan mooy sa sens wala lan moo la may nga ñëw yàggul rek téye game bi. waa leen la man ñoom bi ñuy wax damaa liggéey. ñeneen ñoom ñu ngi liggéey nag. waaw mais dañ wax jee bëri ñoom li ñuy wax ñoo ëpp li ñuy liggéey man bi gars yi wax damaa dem liggéey. yow da nga boole ñaar nga. waaw bi gars yi wax. waaw damaa dem liggéey. donc ñoom étape bi ñu nekk nii man nekkuma foofu loolu réseau de police coolee fi nekk mais man benn booy yabu ma doo gis benn booy wax ci doo gis benn xam nañ ma. waaw gis naa ni ñoom duñ la taf di wax ci yow. waaw parce que ñoom ñi wax ñëpp te waxuñ ci yow lan la est-ce que yow yaa deful li tax ñu wax ci yow. ah si non loolu may waxee man nekkuma ci leneen lu dul guichet fermé nekkuma dara ci leneen lu dul liggéey sama liggéey laay def nekkuma ci détails yi ñu ne kan moo may taf ana kan moo may ñemee taf tey xoolal instant bii may wax yow à l'instant tey nii. maanaam fi njaayam téléphone nekk. waaw. ñuy gis waa booy bi nekk Mbour wàcc war ratatatat mais c'est pas problème mais booy bi nekk Mbour am na tur. jaay business la tur mais Ndiaye la man. mais wej gi tamit man tey yaa ko daa ko wax yaa ngi nii di wax. man tey day liggéey rek. non man tey non mais doy liggéey doy wax da ngay wax ci sa liggéey comprendre nga. mais pas kii def na lii kii def na lii loolu yóbbu la fenn mais da ngay samp sa bopp nga liggéey. man tey sama coow li muy rëy gis a fermé laay laala daan di ku mën defal te kenn du def. da nga gis ni moom li muy wax ëpp lu muy liggéey Ndiaye. non Ndiaye moom liggéeyul Ndiaye moom moo ci gën a bëri wax dëgg yàlla Ndiaye moom dafa bëri wax non loolu moom dama koy Ndiaye dafa bëri wax Ndiaye moom liggéeyul dafa bëri wax man sama wax fu mu yam gis a fermé laay laal. game bi yëngu war na de. non sama gis a fermé laay def ne ana ku mën defal moo tax doo gis kenn ku ma tontu ana kan moo may tontu. mais Ndiaye mën na la doon de. Ndiaye xam ngeen Lamine newul ci poste. waaw mais ci Lamine rek. ah ci moom foofu la ne ci budget yow yaa ko ci mën. non xëy ubbi place toog jaay. alaaji kii def 130 millions kii def 2 millions. journée kan moo def 130 millions. Ndiaye man waaye yow Ndiaye daa yor lu mu lekk. nga ni Ndiaye gi nii yor ñaari oto ak benn moto. nañ liggéey. alaaji yow moto nga yor. Ndiaye ñaari oto la yor. yow xam nga ma. xam nga samay capacité. xaw ma say mais xam nga lan mooy sama fort. lan mooy sa fort. man nag dama leen a gën a simple. lépp jàllee dama leen a gën a simple. waaw man liggéey. man la may jëlee 4 millions 5 millions jënd ko oto man damay préférer def ko bagage liggéey loolu moo wax ma ne man ak ñoom bokkuñ mentalité yi bokkuñ. réseau de plus benn booy yabu ma si benn booy nag. da nga jàpp ni Ndiaye bi des yabu la yow. non Ndiaye moom yabu ma. kaay Ndiaye ñi ngi ci TikTok yëpp ñu ay Ndiaye yab sa booy yi man yabuñu ma de xam nañ ma de. waaw léegi yow lan nga tuddee yabuñu la. da nga leen ëpp budget. wala yow non dama leen a gën a fort baax te lan la. dama leen a gën a fort ci métier mi ci lépp donte maa leen ci mujjee ñëw. man je me suis préparé. nan nga préparé woo. non maanaam maa leen ëpp bagage. ñoom bi ñuy yor seeni place fan laa ne. boobu tëjee yaa ngi cek xaw ma. waaw mais réseau de plus lan moo tax may ñëw di feesal. moo waral ñu raw la yow ñoom ba ñuy denc seen millions yi. yow pour nga denc 10 000 problème la. mais léegi instant bi de amatul gis a fermé. nel waaw.
déet du ma ne waaw kay yow koy wax rek. defatuñ gise fermé loolu xam nañ ko ci coow li lañ nekk ñoom dañuy wax man damay gise fermé. mais daam nag gise fermé taxul nga jaay nag. place bi fees dell nit ñi jënd ay chargeur rek. non airport yow ñoo nga sam place man sam place pochette bu fa gën a moins cher 20 000 lay jar. bon loolu moom da ngay showbiz rek pochette bi jar 20 000 amul. Diagne dugg nga sam place wala duggoo sam place. dugg naa fa waaye mënu ma la wax lii pochette bi jar 20 000 la sëñ bi dëkk bi daa metti baal showbiz bi nag. non man tey lii may wax nii dama wax naa ko du ma juumul ca Fadel nit ñi ñëw sam place ñi nga gis man maanaam fii booy nekk ma fi. ñeme nga génne sa capital Ndiaye génne capital. parce que Serigne Touba Mbacke bu génnee bu ko neexee ne tey maanaam man concurrence ma ak ñoom foofu ñu ne newuñu fa. newuma fa ay concurrence dawal oto jël oto jàmbur coow non nañ liggéey maam liggéey dëkk bi foofu la toll liggéey te noppi mais jaaykatu téléphone sa waay mel na Mame Ndiaye Savon wëcc kuy Mame Ndiaye Savon yow non barki Serigne Touba dafa ëpp quoi boo yaa ngi ëppal de ëppaluma Ndiaye ñu tuddee ko borom Ndiaye moom dafa bëri wax barki Serigne Touba Ndiaye moom mais bu bëri wax mu lépp xaalis moom centre commercial la dugg non Ndiaye yow fi nga nekk nii 50 000 ngay fay par weer maa la xamal ñaar moom ay 300 000 lay fay li ma la wax sànq Ndiaye yebu ma benn booy buy jaay mais moom centre commercial la coolee fi ne mais amul déggu lu ma la wax centre commercial laa de sëñ maa taxaw fii da ngay jënd place maa taxaw fii wax la ko amul benn booy gis ci jaaykatu téléphone yu ndaw yi bu ma yeb li may def man kese maa koy def yow loolu leer na la sam place boo ñëwee 8 heures leeruma dara 23 heures day fees man damay jaay damay liggéey voilà bu ma tafee nekk di wax sax damaa laal su ma gisee fermé di wax réseau de police doo gis benn booy tontu. waaw clients yi aussi ci commentaire ñi ngi naan nga bàyyi ginnaaw xale jigéen yi ngay filmer di ko dugal ci TikTok. non man xale bu ñëwee ngay wane seen wangaay baal wangu xale yi ngay wane. mais Diagne nag mënoon nga ne ma waxal ci kii def loolu waxal ci booy bi nekk Ouest Foire di def loolu nga ma war a wax. mais yow la non yow xale yi wangi dañuy ñëw sa place. non bul sàcc film bi waa ji amul problème nañ ci wax kan la borom kër gi. ci jërëjëf. ay lii mooy